asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen mbokki jullit yi mbokki taalibe yi, seen mbokkum daara Amzatu Samb moo leen di nuyu di leen ziyaara di leen jéggalu di leen ñaanal jàmm ak tawféex di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala yàlla ñu ko boole defal. indi benn waxtaan woo xam ne nag mi ngi ko tuddee njàngatum Coupe d'Afrique des Nations ak nekkeenu doomu aadama ci kaw suuf. ana lan la ci doomu aadama bi yóbbuloo ci ginnaaw ba nga xamee ni seetaan na jongante yi ba mu jeex. ñàkkul am na lu ngeen ci jàngat, waaye ma indi sama jàngat booleek ak seen jàngat ñu bokk ko yóbbuloo. kun xam ne ni Coupe d'Afrique des Nations équipe ya fa daje woon yépp di fubal, amul kenn koo xamee ni rek dangaa tëb tëb rek ñëw ni bokk naa. ku ci nekk dangaa jaar fa nga war a jaar ba def luy wane ni bokk nga ñu door laa boole. loolu la ñuy tuddee qualification yi. ku ci nekk sa qualification ba nga def moo la boole ci Coupe d'Afrique des Nations. te moom la ci boole it xëyoo xëyit dem ca, waaye dangaa xëy jaar ci sa njiitum réew laaj ko sa raayaw réew ni ko dama bëgg nga ñaax ma te gunge ma dem bokk ci jongante indi laat la raayaw yi te dara du ci sikk ba pare toftal ci ay ndam. sa président ñaax la jébbal la raaya wi doyloo la nga xëy door a dem bokk ca jongante ya. ba nga demee bokk ca jongante ya tim, ba nga demee équipe ya nga fa fekk ku ci nekk wutal nañ la pool boo bokk. pool ba nga bokkit ñetti équipe nga ko séqal, ñu ne la ñii ngay njëkk a footballal boo leen gañee door a génn sa pool. soo génnee sa pool door a dem li ñuy tuddee huitième de finale. soo ko gañee dem quart de finale. soo ko gañee dem demi-finale. soo ko gañee door a dem final. boo ko gañee door a indi trophée bi jox ko sa réew, door a mën a siggil sa réew. kon mel na ni aw yoon wu xaw a gudd la te jafe. loolu lu ñu ci war a mën a jànge mooy ànd ak loolu lépp liñ doon seetaan ak nii ñu ko waxee ndeke dunduk doomu aadama bi moom lay tari di ko misaal ngir doomu aadama mooy war cee mën a jóge waajal boppam. ndax nii ñu ko waxee rek noonu la demee ci baatin. ba yàlla bindagul jëmm yi te ruux rekk a am, sunu boroom dafa xëy dajale ruux yépp ni leen alastu bi rabbikum ndax duma seen boroom. ñoom ñépp tontu ko ni ko xaalu balaa axakay yow rek yaay sunu boroom. kon ñoom ñépp nangu woon na ni sunu boroom mooy seen président foofu. sunu boroom daal ni dama jël kóllëre ak diine de gaaral ko asamaan, gaaral ko suuf, gaaral ko montagne yi ni leen kan moo ma ko mën a saytul ba defal ma ko ni ma ko bëggee. ñoom ñépp gàntal te ko ñun sunu boroom lott nañ ci loolu. boo nu ko joxeet dañuy taqar raaya wi, dañ koy tilimal, dañ ciy boole lu ci bokkut. waaye loolu nga bëgg ci kóllëre diine ngir mu mën a nekk ñun gàntal nan mënuñu ko. ci noonu doomu aadama jóge fële ni ko sunu borom yow classé ma ci équipe bi, man àttan naa ko, mën naa ko réussir. soo ma joxee raaya wi dinaa dem bokk ci ay jongante ci réew yi nga may yónni te dinaa la indil trophée gañe siggil samay bokk. sunu borom daan ne ko comme yaa ko mën a gàddu, yaa mën a bokk ci jongante yooyee, li ñuy tuddee qualification tey defal naa la ko ngir nga mën a dem bokk. daal di koy jox raayaw diine. bi muy demit sunu borom lenn la ko wax, na nga xam ni day kóllëre diine gi gaaral naa ko asamaan ak suuf ak montagne, waaye ñépp a gàntal. yow rek yaa taxaw ni man nga koo yore bokk ci jongante ñëw indi ndam. waaye nag maa ngi lay xamal ni la ku réere sa bopp nga yow doomu aadama, waaye ku mën a tooñ nga. ndax li ñépp gàntal yow nga jël risque ni man nga ko réussir. loolu erreur gënu ko rëy. mais teewul doomu aadama sëgg rek gis ni maanaam bu doxee ak jomam ak fullaam liggéey bi dara du ci yàqu. tax mu ne ko inna aradna al amanata ala samawati wal ard wal jibal fa abayna minha wa ashfaqna min fa abayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha wa xamalaha al insan innahu kana zaluman jahula. bi nga xamee ne nag jël nañ raaya wi jébbal ko doomu aadama
mu war a dem ci réew mu ñuy wax àdduna ngir bokk ci joŋante yi suñ boroom xamal na ko ni ko boo demee de am na ci pool boo xamee ni moom nga bokk te am na ñooy bokkal pool boobu soo fubaleek ñoom ba gañe leen ci ngay door a dem huitième de finale soo génnee huitième door a dem quart de finale soo ca génnee door a dem demi finale boo ca génnee door a dem finale soo gañee finale rempli nga sa mission bi nga xam ne nee nga woon ku la ko jox nga réussir ko yii nag boo ci échec na nga xam ne raayoo réew mi yàqu na te ndam li ma doon séentu ci yow defoo ko doomu aadama ni ko waa baax na ana ban pool la ko njëkk a boole da koo boole ci toqamtalu màndi yu boole ko faak ay milliards bakkan ci biir toqamtalu màndi yu yooyu muy première pool bi deuxième pool bi mu jël ko dugal ko ci biir góor nga xam ne moo nekk deuxième pool bi nga xam ni moom la war a fubal après troisième pool bi mu génnee ko foofu dugalaat ko ci biir jigéen ngir bëgg mu formé wu nekk doomu aadama léegi ci biir loolu bi mu ko boolee ñett ñi moom toqantalu man yi bi doomu aadama nekk ak yeneen toqantalu man yu baree bari yoo xam ne nekk nañ ca ànd ak moom nekk ga ak jimmi góor mi taxaw ak jimmi jigéen mi nga xamee ni ca la doom di formé woo première pool bi fexe na ba jongante nekk gi mu nekk ci ndiggul góor ba rëcc génn pool boobu waaye bi mu génnee pool boobu ànd naag milliards yi toqamtalu man yu bari yoo xamee ni ku ci nekk da nga doon njëkkante ak sa moroom ngir bëgg a dugg ci nenub jigéen ngir mën faa exister mën a formé wu mën a def li ñuy tudde doom toqamtalu man yooyu rawante bi noonu rawante ci milieu boobu ka njëkk a tafu ca nen ba mën a formé wu doon nit kooko mooy ka raw ca pool boobu ci deuxième pool bi doomu aadama nag rëccantalu na foofu ba mboole milliards yi toqamtalu man yooyu mu doon njëkkanteel ngir bëgg a raw ngir bëgg a doon nit bàyyi leen ginnaaw moom fexe na ba réussir ko ginnaaw ba mu rëccee ci ndiggul góor muy première poulam rëccaat na fii def ko mu nekk deuxième poulam tafu ca nen ba mu tafoo ca nen ba nekk na fa di jouer match ak jigéen ba xëy doon jimmi nit def li ñuy tudde judd nga xam ne rëccaat na jigéen comme na mu rëccee woon góor rëccewaat ko moroomi toqamtalu man yam doo njëkkanteel kon génn na troisième poulam taxaw ni jonn doon nit ci kaw suuf bi mu taxawee doon nit ci kaw suuf kon mel na ni huitième de finale la ko dese quart de finale demi-finale finale ana ñeent yooyu mooy lan huitième de finale bi mooy bakkanam bi mu war a njëkk a xeexal ginnaaw ba mu waxee yàlla ni ko def ma exister dem ci àdduna su ma demee dinaa bokk ci jongante te dinaa xëccoo trophée bi te dinaa ko jot dinaa ko indi kon existence am bi mu njëkk a sàkku ci yàlla ba yàlla jox ko raayoo réew mi ba mu ñëw jaar ci ñi mu bokkaloon pool muy ñett ñooñu ba génn ca huitième de finale la ko desee quart de finale ak demi finale ak finale huitième de finale ak bi ci njëkk mooy bakkanam moom la war a njëkk a jonganteel ci huitième de finale yi moo tax match choc yépp ci ñeent yooyu la nekk yi ci des sax métti na méttiwut waaye bii moom dóor toog la tudd ndax pool yee moom mën nañ laa dóor sax ngay yaakaaraat waaye huitième de finale ak quart de finale ak demi finale ak finale foofu kun dóor nga ñibbi kon doomu aadama bi mu ñëwee nag huitième de finale bi mu waroon a njëkk a fubbal bi mu war a njëkk a fubbal jongante boobu mi ngi ko war a séq ak bakkanam bi mu fubaleeg bakkanam ba gañe ko not ko ba def loo ko li ko yàlla sant te bakkanam mënul ci moom dara kon toog loo na bakkan war naa fubal quart de finale lan mooy quart de finale mooy fexe ba xeex ak li ñuy tudde bànneex alhawa su ko notee ba humilier ko ba bànneex dootu exister ci moom ba koy def loolu jaaduwul su boobaa fubal na quart de finale ba gañe ko waaye bu boobaa nag bu génnee ci quart de finale bi dese na li ñuy tudde àdduna mooy lan mooy
demi-finale bi nga xam ne moom la war a fubal su gañee àdduna nag door a dem final. ni muy gañee àdduna nag mooy fexe ba ni mu note bakkanam ba jaamuloo ko yàlla tere bànneex ci jëmmam ba du mooy yàlla, mu fexe nag ba àdduna du ko yéemloo boppam wala du ko gisloo boppam wala du ko gàllankooraat ci dara. su fexe ba génn foofu ci demi-finale boobu noonu final lay dem. kan la ci war a xeexal? seytaane laayini rajim. su xeexeek moom nag ba gañe seytaane ba not ko, gañe na final bi. waaye ànd ak loolu lépp ku ni xam na ni match bi nii mu demee nii ci nii ñu ko expliqué, ku ci àndul ak li ñuy tuddee entraîneur bu baax doo ko gañe, doo ko réussir. te entraîneur bi dëgg foofu nag mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak staff yi ko wër, muy cheikhu murabbi ak ya ca aji nga xam ne ñoo pare pour classer la match bi fi ngay jaar ba mën a gañe loolu. muy yonent bi ak kóotaatam yi ci kaw suuf, ñi nga xam ne ñoo ko donn ñu wommat la defal la li ñuy tudde idxaal ak ixraaj. ni ma faral di ko dégg ci sëñ Moustapha mu koy wax, nee na sëñ Moustapha Diop Alkoki mu ni tarbiya dëgg mooy idxaal ak ixraaj. dañuy génnee ci yow jukko yu bon di dugal ci yow jukko yu baax ba keroog ngay jàpp. mu mel ni loolu mooy remplaçant yi ñu lay defal. marché bi ku ko bëgg a gagné il faut ngay remplacer ay joueurs di génne di dugal ba keroog muy jàpp. boo gajee loolu nag doora jël trophée bi waxtu woo delloo ci sa borom niñ doon teertoo gaynde yi, waa àjjana di la ko teertoo, malaaka yi di la ko teertoo, nit ñu baax ñëpp di la ko teertoo ndax ndam lu rëy li nga xam ne gañe nga ko ba indi ko. moo tax suñu borom wax ne nag atiullaha wa atiu rasul wa ulil amri minkum, da ngeen topp yàlla mi nga xam ne moo nekk seen président réew mi ngeen tàggu woon, da ngeen topp yonent bi nga xam ne mooy seen entraîneur, wa ulil amri minkum ak ñi nga xam ne ñooy seen staff, muy nit ñu baax ñi nga xam ne dañuy wommati ci yoonu yàlla di li tegtale yoon wi ba nit ki mën a jaar fii ba réussir ba mën a am ndam lii ñu wax tey. lii lañ ci jàngat. kon nga gis ni nit ku ci nekk jëmmi équipe nationale nga, gañe nga sa poule moom kenn waxatu ko, waaye ndax pare nga pour jouer sa 8e finale, ak boo ko paree pour jouer ndax pare nga après nga jouer sa quart de finale. boo ca paree demi-finale bi ndax pare nga ci, boo ci paree ndax finale bi pare nga ci. ñeenti yii de mooy tax nga mën a jot ci trophée bi, mooy waral ëllëg nga mën a siggil say bokk ca barzaq ca alamul ghaib. ndax pareegul nga ci. ñu ngi ñaan sunu borom subhanahu wa taala bu boole ñu dimbali ban mën a gañe match yi, mais nañu xam ni match choc yi dëgg ngi nii, te ñun day mel ni ñu ci baree bari seqeegun jóga pour football ci benn. ñu ci baree bari daanaka ci seen poule lañ toogee. te nag ndam li dëgg du caa génnee rek doo génn sa poule wala boog boo génnee sa poule yem ci, waaye ndam li dëgg mooy nga joué 8e bi, quart bi, demi bi ba ca final ba mën a indi ndam li, mën a jariñ sa réew. yàlla nañu yàlla boole defal dégg ak topp te saxal ñu ci, te ñu xam ne nag encore une fois ñu ngi koy fàttali, ngir nga fubal lii entraîneur bu baax dana ci baax. te entraîneur bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la, waaye staff bi mooy nga ànd ci ak cheikh bu mat sëkk boo xam ne dana la mën a dimbali, teqantal la comme moo fi wutu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dimbali la ci classement bi, ci dugal beeg génne bi, idxaal ak ixraaj, remplacement yeeg yëpp ba keroog ngay mën a def tic tac de jeu bi ba mën a gagné trophée bi mën koo indi. yàlla nañu ci yàlla boole defal jàmm ak tawfiq ak sutura ak ndam lu zahir ak lu baatinu ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.